yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu la xalif général de Tidiane a Cheikh Seydi Aboubacarin Sy ibnu Mam Mansour Sy Malick yàlla wéeral ko dëgëral ko di nuyu Seydi Wilane ci sa taxawaay bu yaatu ci xadara bi li ñu tax a jël nag kàddu tey di wax ci li nga xam ne moo ñu concerné ci ëttu maam Cheikh Seydi Hadji Malick bari na yuy xew wala yuy am mu ngi bëgg a ëpp ki tax may wax nag du kenn ku dul Dame Mbodj parce que vidéo am laa tiim nii di ko suivre Dame dama lay wax ni boo amee say kàddu jëmale ko feneen am na loo xam ne dootuñu ko nangu mayatuñu benn mbindeef yotaa ngay jël sa loxo wala sa tànk wala sa kàddu di ko jëmale ci xadara bu sell bi di xadara Cheikh Seydi Hadji Malick gannaaw loolu nag ñoo ngi sant bu baax al imam Pape Alioune Samb ci détermination ci dëggoom ci nangu dogalu yàlla ndax réew mii di Sénégal rawatina fii di pencum Ndakaaru Seydi Hadji Malick am na fi cër bu yaatu cëram nag kenn du ko laam-laamee ndokk Samb bi nga ko xamee ba taxaw ci taxawaay ba ca war ñun nag duñ ci des gannaaw duñu nangu kenn di la joxar bi baaraam amul benn mbindeef buñ koy may lu nit am rek am nañ lu ko ëpp waaw bu dee lu doyee di amuñu ko nag ndax yiw lañu am te si lañ ñu yar waaye lu waay sañ rek te loxo di ko def làmmiñ di ko def am nañ ko ni mu ko amee ndax dañoo am kilifa yu wuuteex yenn kilifa yi ndax Serigne Abdou Aziz Al Amin daan na ko wax duñu kilifa yuy taal ay kilifa faykatu ay lañu kon loolu bu mu tax ba réew mi di ci sukkandiku buñ ne réew jullit la nag bari na ay naafeq ndax imaam jàng li mu jàng xam li mu xam waxee ko na mu ko waxee lu ci yoonu nit jumaa bu ne laajcal nañ ko fii ñun amul benn jumaa bu ñuy laaj te taxawuñ ci amul waa nag moom jumaawam la noonu la ko mën a waxee mooy imaam bi nu mu ko neex mën na ko laajee nag ndax nag tënkuwul lu dul ci kilifteef ba muy dajale ay millions di ko yóbbu Tiwaawan ci liggéey jumaa bi du tey ëllëg ajjuma nag ngeen di xam ni njaboot gu dégg ndigal lañu te Alaaji Malick amul minorité ci réew mi te imaam li mu wax bu ajjuma ngeen koy xamee ñaar téeméer yi waxuma la ñaar téeméer waaye ñaar téeméer mooy symbole moom la laaj waaye ay ñaar téeméer dina fa toog bi ba ngeen xam ni njaboot gu mat lañu doon tooñ nag dafa ëpp réew mi li fi nekk kenn mënatu ko wax saaga yi bëri na amatuñu orma ci benn kilifa ñoo ngi saaga sëriñ si ñoo ngi saaga nitu yàlla yi ñoo ngi saaga képp koo xamante ne yaa yor ormay réew mi loolu mais dafa ëpp pour ban contexte fan lañu ko teg li maam Abdou doon wax rek ni Sénégal ki la neex ak li la neex te y a certaines choses ku ko def dafa am ñu mu neex parce que tubaab nee na celui qui ne dit rien consent yàlla moo ñu suturaal na ba ñu am kilifa yu mat kilifa nga xam ne lépp lu ñu bëgg a yëkkati di ko def rek ñu weñ suñuy loxo ndax ñoom waruñoo taal réew mi te Serigne Abdou Aziz Al Amin ku ne war na déglu discours am keroog bañ ko tabbee mu ràngoo xilaafa Cheikh na Ahmed Tidiane ràngoo xilaafa Cheikh Seydi Hadji Malick ràngoo xilaafa Seydi Aboubacar Sy la mu wax dégg nañ ko ñun ñëpp ba pare mu ne nañ moytu guerre civile ci réew mi te yii da koy indi ay jeexital la yii da koy indi nañu moytu tooñ daam bu dee amoo ñaar téeméer yoo def ci jumaa ji teel sa làmmeñ santuñu la nga wax ci santuñu la nga def ci boo amoon ñaar téeméer sax laajuñu la ko soxlawuñ ko téye ko pour sa bopp na nga am teggin na nga am yar te vidéo bi nag yow laa interpellé directement jotuma ci ndigalu kenn samay engagement directement la parce que nag taalibe laa ci biir taalibe yi gannaaw yàlla yaakaaruñu kudul Cheikh Seydi Hadji Malick ngir li mu def ci ñun njabootam gu tedd gi def ko ci ñun ñuy ay citoyen modèle sonaluñu réew mi tuxuñu naanuñu taaxuraanuñu defuñu dara luy sonal réew mi ñu nekk ay citoyen modèle kon nag bu ngeen laalee suñu pas-pas di ngeen ñu tooñ te dama bëgg mbokk taalibe yi xàmmee liy politique ak liy wàllu pas-pas am na loo xam ne pas-pas la du politique am na propos imaam yi ñu ko dagg contexte bi ñu traduire ko neneen wala ñu waxee ko neneen imaam suur na regg na démb te ab lébu la kenn du ko yeb bi mu yàggee jël teraangam di ko yóbbu Tiwaawan du tey bu laajee ci turu Tiwaawan bokk ci xadarat malikiya pour joxe ji fa nu mu ko laajee moom la concerné
da ngay mën nga def mënoo nga bàyyi tu n'es pas obligé. kon loolu daal moo doon kaddu yi di wax ni imaam ñoo ngi lay sargal di nekk ca gannaaw di la jàppale te di la soutenir ndax nit ku nekk la mu am rek la am te lu dagg morom ma lay fekki ndokk yàlla ba nga xam ne njaboot gu mat njaboot lañu nag. les ignorants nag ñenn ñi ci taalibe yi te comprendre ñu contexte yi réseaux sociaux yi di leen yóbbaale nañu conscient bu ñu wuuteex suñuy kilifa bu ñu topp réseaux sociaux yi te njaboot nag du gàggantikoo ci mbedd njaboot da ngay gàggantikoo ci sa xadara lañ lay wax nga koy xam di ko doxal te di ko wéyal loolu mooy liy dëgg. manque de respect bi dafa bëgg ëpp ci Sénégal saaga yi dafa bëgg ëpp wax lu dul noonu dafa bëgg ëpp ñàkk orma yax ñàkk teggin dafa bëgg ëpp dootuñu ko tolérer qui que ce soit y compris ki mu mënti doon maa ngi interpeller Dame Mbodj directement maa ngi lay joxar bi sama loxo lépp loo xamante déggati nañ ko ci jëm ci xadara malikiya sa làmmiñ dugg si ñun nga amal affaire amaloo kenn affaire yëf yi dootul kenn c'est la jeunesse malikiya kon képp koo xam ne am nga sa gis-gis am nga sa xalaat wax ko tu es libre ku nekk sañ nga ànd ndax ku la neex wala nga wax lu la neex waaye nag bul manqué kenn respect choisir lu la neex nga nekk ca waaye bul doyadil kenn bul oyobil kenn c'est pas de la politique lii ñuy wax ni waxu pas-pas la te yaa certains ñoo ngi commencé di toucher suñuy pas-pas yëf yi nag dafa bëgg a yàgg def nañ ko ci lancer lacrymogène ci zawiya bi ñu jugin woo xam ne kilifa yi teeñu ndax ay kilifa yoo xam ne fay ay mooy seen mission duñu ay taalkatu ay waaye nit boo koy pousse ba ca miir ba nag kenn dootu ko mën a tee ñoo ngi leen di interpeller di leen wax ngeen def attention te ñu fexe apaisement wu jàmm réew mi nañu ko véhiculer ñun ñëpp ku nekk na nga toog ci sa ànd koo gis am na ci lu mu bokk keroog macha allah taala juma Masaalikul Jinaan bi buñ koy inauguré parce que alalu Cheikh Ahmadou Bamba mooy alalu maam Cheikh Seydi Hadji Malick mooy alalu maam Limaamu Laay loolu moo xew fi ci Sénégal ñun ñëpp dañu yóbbu suñu contribution imam mi ngay wax contribution am dem na kuréelu lébu gi nekk Ndakaaru yëpp dem na kon wala problème buñ jëlee dara dugal ko ci politique li gën a bon ci àdduna mooy fanatique politique ak fanatique religieux ñun nag suñuy kilifa yar nañu ba loolee gutumba boobu ñun dugguñu ci waaye kenn duñu jam naa ni kenn duñu joxar bi ci loo xam ne newuñu ci na ngeen def très attention ngeen bàyyi tooñ bàyyi taal ay yàlla rëbb na kii taal ay nit nag xamal la nga koy def waaye bul xam la mu lay delloo de retour ñoo ngi baalu ñëpp ak ci kaw loolu ñoo ngi santaat Wilane bu baax te di leen wax ni aljuma toute la mobilisation bi nga xamante ne soxla nañu ko ci grande mosquée nañu ko taxaw doxal ko structure bi structuré na ko ci turu mouvement jeunesse Tidiane ci ñoom Baye Souleymane Bili Pay ci taxawaayu coordonnateur Abdourahmane Sarr Pay ak ñëpp ñu aju ci mouvement jeunesse Tidiane daañu fa def xadaratul juma bu mag daañu fa yóbbu pings yi jaayaale ko daañu waxtaanee lan mooy xadara Cheikh Seydi Hadji Malick ak ëdëb bi mu laaj ak taxawaay bi mu laaj ci réew mi ñoo ngi gërëm ñëpp. ci kaw loolu di sant waa Dental Dakar ci njiitalu le xalif général Cheikh Ahmed Tidiane Ba di kilifa gu baax ku am ay orma ci maam Cheikh Seydi Hadji Malick ngir xam na ni la nga xamante ne mooy silsila bi tey ci Thierno Mohamed Saïd Ba mu tedd ma ci Seydi Hadji Malick la jóge ak ñeneen ñu mel ni moom xam ko rek orma bi di daw ba suñ jon yàlla tey kon alhamdulillah ñoo ngi leen di sant ñoom it di leen gërëm di nuyu njiital COD TMS di sama naataango di Thierno Sirajo Agne mu nuyul ma waa dental bi yëpp noonee lay nuyoo waa jamaatu Malikiya di kuréel gu mag goo xam ne taxaw na ngir service su xadara Cheikh Seydi Hadji Malick ci kaw loolu maa ngi nuyu gannaaw bi mu nuyoo la xalif général des Tidiane ñuy nuyu suñu buntu ci ëttu maam Cheikh Seydi Hadji Malick muy Serigne Moustapha Sy Al Amin yàlla na yàlla dëgëral ko yàlla yokk ko kattan ngir lii nga xam te ne yanu na ko ci xadara maamam bii di gardien du temple yàlla na ko yàlla gën a dëgëral. Baye Wilane di la wax tamit nag propos yii ñu wax lu ñu ñor la lu ñu gëm la te nag suñu initiative bopp la. lépp loo xamante ne naroo koo teg bu ko dagg boo ko narul teg rek jarul lépp bu ko teg ndax lu ñu gëm la te suñu tarbiya la ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot suñuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages.